yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ab taxaw seetlu moom la journal L'Observateur xëye tey jii ci mbir mu ñu bari seetlu ci réew mi mu di politisation des affaires judiciaires maanaam ay mbir yu yoon war a régler ñu rax ci politique bi ba mu ne lëjj ubbil yéenekaay bi coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko la yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne dafa bees rek waaye am na yu ko fi jiitoon li ko dalee ci Mamadou Dia ba ci Karim Wade jaar ci Khalifa Sall Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade ku ci nekk ci ñoom am lante ne fi ak yoon te it ku ci nekk ci ñoom lañ la doon toppee bu ci politique bi jiituwul it moo ci mujj L'Observateur teg kaa bi di ci kaa ak docteur Ousmane Sène bu Wark ak Ibrahima Bakhoum dib journaliste formateur doon nit kuy gëstu ak càmbar politique gu réew mi ñoo ngi koy xamal ne yoon jekku la nga jël yëf yi di ko politique loolee foo ko gis rek ñaari jëfi politicien la gis nañu it ne ci njiit réew yi fi mas a jaar amul kenn ku fi mas a def luy wane ne justice bi dafa indépendant beneenu taxaw seetlu ci beneenu politique kat ci Walf Quotidien Aminata Touré ak ci mbiram moom la yéenekaay bi xëye ba dañuy wax ne guddi yu ñu toll moom Mimi Touré mi ngi mel ne kenn bëggul ci réew mi ndax waa APR génnee nañu ko ci seen bopp te ñi ci opposition bi it xajowuñu ko njiital jàngu bi ci réew mi di Monseigneur Benjamin Ndiaye moom la journal Bës Bi Le Jour xëy dalal tey mi ngi wax ci tolluwaay réew mi Monseigneur Benjamin Ndiaye nee na li fi xewoon bu yàggul ci assemblée nationale loolee lu jara moytu la ndax jekkul jaaduwul kàdduy fitna ak tëkkuwante yi ñu gis ci réew mi moo tax le mandat xii samp ab laaj ci xëtamu njëkk laaj bi mooy kan moo am intérêt ci réew mi tàkk jaxasoo baa mu salfaañoo journal bi mi ngi ñuy wax it ne am na ay nit yi diine yu yëkkati seen kàddu di woote ak dal ci xët-xët yi am ci géopolitique bi Moxtaala Géey di nit dof ma ca loxo yoon Les Échos mi ngi ñuy wax ne ay naataangooy rappeuram yi ci réew mi def nañu démb ab conférence de presse doon sàkku ñu libéré ko ñu ràññee ca conférence de presse ba rappeur yu ci mel ne Ndongo Ji Simon Kilifa Ngaaka Blindé ak Fou Malade moom Fou Malade moomee sax mi ngi wax ci xët mu njëkk journal L'Info ne ay saaga dafa bokk ci hip hop ab historien du def mukk ab live de ca saaga kon loolee rappeur yee ko moom nañu ko bàyyee ak ñoom Simon Konka di rapkat moom it ni ñu ci yéenekaay bi dañuy fàttali président de la république ne détenu d'opinion yi mu tëye ci kaso bi amul kenn ci ñoom ko fi mas a wax lu gën a garaaw li mu fi waxoon moom Macky Sall bi muy nekk ci opposition bi atum 2011 Simon fàttali Macky Sall ne moo fi ne woon bu Abdoulaye Wade delluwul ginnaaw ci li mu nekk ca palais ba fa lañ koy fekk génne ko Simon ne nit dof li mu wax lu mu garaaw garaaw waxi Macky Sall yooyee moo ko gën a garaaw fop ndax nit dof yeggul foofu feneen di ci Enquête yéenekaay gestion ak exploitation bu train express régional bi di TER bras de fer ba ci am moom la yéenekaay bi xëy di ñu leeralal li ko waral Sud Quotidien gis ne saxaar gii di TER dafa mel ne ko aawlu ne bari na coow ak mbambu lu ko topp coow li fi jolli fan yi mu di kan ci diggante France ak Sénégal moom train express régional bi day coow lu mujj rek waaye saxaar gi yàgg na ak coow amoon na ci xaalis bi ñu ko defare coow amoon na ci délai de livraison bi coow it amoon na ci ndax xaalis bi ñu ci def saxaar gi dana ko mën a génne Direct News moom nee nañu li ko jaaxal moo di ministre Mansour Faye ne ba léegi kenn dégg ko mu àddu jëmee ci coow li am ci train express régional bi fan yi te moom mooy ministre des transports terrestres boole ceekit bi fi saxaar gi dawee téeméeri fanam yu njëkk ab conférence de presse la woote woon ngir doon def bilan bi lu baax lu nekk mu waxaloon ko saxaar gi tey ji Le Figaro bindal TER bi lu ne weñ ministre Mansour Faye mel na koy da wax ji kenn dégg ko mu wax ji ginnaaw TER bi ñu wax ci usine dawlin bii di Sonacos journal Tribune bind na ci xëtam mu njëkk ne Sonacos ma ngay sukkuraat te bu ñu ci waxul ci faatu ci la jëm ñetti téeméeri junni tonni gerte yi mu ne moom la bëgg ci traite ren bi ba fii fukki junni ak ñetti di 13 000 tonnes rek moom la amagum leneen lu am ci Sonacos Tribune nee nañu mooy personnel saisonnier ba fa nekk bu ñu doon téeméer la fukk ñoo ca des ña ca des ñëpp mu di 90% yi dem nañu chômage te embauché nag ñoo ca nar a topp centrale thermique bu Sonacos bi yéenekaay bi nee nañu ñeenti weer a ngi doxul ndax dafa am ay pièces yu fa yàqu te ba fi mu nekk nii amaguñu yu ko changé ñu changé siise soppiwu doxin dox dem ci L'Observateur ubbil yéenekaay bi maa mën yëg sëriñu tariyaax yi nekk ci réew mi li ñuy defloo nit ñi leen gëm ci la journal bi xëy defub enquête ci seen enquête ba daje nañu ci ak kenn ku leen xamal ne am na benn charlatan bu ko doon ñaanal mës na koo sant mu jël ñetti xaj yuy dund mbaam ak ginaar gas ba mu xóot suul leen ca.